Sénégal 7 ñu ngi leen di nuyuwaat di leen jaajëfal bu baax a baax di leen wax comme ni ñu koy defee saa su nekk yaakaar naa ne yéen a ci biir émission bi nga xam te ne moom mooy célébrité sport comme ni ma leen koy waxee chaque jour nee naa la célébrité sport képp koo xamante ne si ni influenceuse nga képp koo xamante ne acteur nga képp koo xamante ne actrice nga waaye képp koo xamante ne tiktokeuse nga wala tiktokeur tamit dinañ la fi daal di dalal tey nag ma dalal koo xamante ne si macha allah nee naa la nit ñi ko bëgg ndeysaan moom daa ñëw rek sénégalais yëpp apprécier ko bëgg ko ndax xëy na stylam ak yenn ci ay langage am aussi dama koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet Sénégal 7 Ndickou maa ngi lay nuyu di la ziar di la dalal ci biir célébrité sport. waaw Fafa maa ngi lay fay sama doomu ndey bu ma nee la yow mag jaw dañoo yàggant di nuyu waa Sénégal 7 ak salle de musculation bi ñu koy defee yow du ma tàyyee wax mag jaw depuis jamonoy potu Sambour la ba 16 anglaise yow sa émission dama koy ñeme di nuyu sénégalais yëpp di nuyu géejawaay bi may yeewoo di nuyu waa Asegna di nuyu waa benn barak di nuyu papa sama doomu ndey sama lonko heure moo ko woowee mu wuy si ma sama chauffeur bu ñaawul bi ndeysaan mais Ndickou tey boo ñu doon présenté sa bopp tuuti rek dañuy wax sa bopp kan mooy Ndickou. waaw Ndickou dafa juddoo géejawaay dëkk ci banlieue bi di l'enfant chéri de géejawaay dëkk ci biir ñànkatang bi soos bi wër ma waaw doomu banlieue zar la maa ngi dëkk géejawaay mais usine laa juddoo usine garabu dóobaali bi ñëw yaroo si géejawaay macha allah waaw doomu géejawaay laa doomu daaru xan laa d'accord mais Ndickou gis nañu ci say ay interview sax noonu laa ko mën a waxee tout le temps fu ñu la invité boo toogee da ngay wax ni que da nga jaar armée ndax Ndickou dafa mës a def armée. waaw dama mës a def armée parce que 10 une la 22 lañ ma formé deuxième section xam nga rek boo nekkee xale nga të sa yaay dóor lakk def lu nekk ba sonn jubantikoo ma jàng ba am BFM mu ne xëy na bu ma ko yóbboo armée dina changé loolu moo ma yóbbu armée mais bëgguma ko woon të trible rek pànk yaa ma gën a xam ak d'accord waaw ak jeunesse ak ay àndandoo rek ok voilà loolu maanaam nekk si koñ bi laqale quoi chaque jour ñu ñëw ci maire bi ni ko noo waxal ci Ndickou moo def lii moo def lii moo fi wax lii moo lool ku gisul sa doom sax daal di ñëw ne sama yaay ànd Ndickou gisoon naa ko moo ànd ak Ndickou sama yaay nag mujj bi ku ñëw di ma seet boo nee mère Binta ànd Ndickou mu ne la toogal sa pooju nday xaar ko ba mu ñëw wala nga xaar ko ci mbedd bi boo waxee mu ne li ma yor daa të bëgguma ci dolli leneen wallaay ndeysaan ci të boobu ak tribul boobu moom moo tax ñu jël la yóbbu la li nga xamante ne si moom mooy armée ba nga demee armée loo xam te ne mosoo koo def mosoo koo dund nga ko daan dégg rek wala soit nga ko daan gis ba nga nee cëpp biir fi nga xamante ne fa la yóbboon muy armée waaw naka nga dundee sa premier jour métti na méttiwul parce que ba ma demee dama fa xool samay morom gis leen fa ma xam ni ñii tamit dañ leen a indi mais bokkuñu ku nekk ak li la indi ñi dañoo jàng ba am diplôme ñii tamit amaana sol tenue moo leen neexoon ku nekk daal ak li la fa yóbbu mais man tël lañ ma yóbbee woon armée mais xëy na bu ma eggee formation bi caporal yi dinañ wàññi sama fit quoi xottal ma mais man loolu taxoon ñu yóbbu yow Ndickou dafa mel ni armée bi daa gën a yokk sa fit daal noonu Ndickou bi ma gis armée bi daa gën a yokk sa fit nu mu demee noonu moo tax doomu tuur bi laa dañoo xool ba ma ñibbisee tamit sama yaay daa xool ba ne bu ma gëmee yàlla naa toog di ko seetaan doomu tuur laa d'accord xam loolu day am natt ci famille dëgg la man maay suñu nattu famille mais lan nga dund ci armée bi loo xamante ni tey Ndickou neex na la wala loo xamante ni si tey boo ni woon réccu woo ko daal ci jaar bi nga xamante ni jaar nga ko ci armée bi waaw am na loo xam ne neex na ma parce que yow nga imaginer ñu tëj la 4 mois di la former yow ñi nga nekkoon dool bokk ak ñoom ndey bokk ak ñoom baay ku nekk dafa jóge de région différent xam nga ngeen di partager lépp ngeen di defandoo lépp xam nga kooku day dem ba fort ci yow tey kooku sax même boo nekkee bassee kooku yow li nga dund ak moom mënoo kaa composé ak ñi nekk fii nii civil yi parce que kooku da ngay xalaat ba muy metti moment yoo xam ne 4 mois yéen a ko doon tëddandoo ci Lisa 2 yi yéen a doon defandoo corbe yéen a doon nekk réfectoire di añ yéen a doon nekk salle de cours xam nga li ma la wax di demandoo sport di demandoo bivac yow kooku ngay gën a fonk macha allah maa ngi nuyu au passage sama binôme Awa Sall kooku moo doon sama binôme comme day dikkee lañ koy wax maa ngi moom lépp bu ma meree sax wala ñu massacré ma day jooy sama dara bu réeree mu jël partagé ak man xam nga binam tamit dafa fort kooku day dem ba mel ni sa ndey dikkee sa lépp Awa Sall d'accord maa ngi koy nuyu au passage beneen bi leen na ma métti damaa jógee armée ñëw toog suñu kër nekkate vayde yi jeex na waaw ma toog ci kanamu télé bi bëggoon vayde yi ba may dem armée maa ngi fi bàyyi woon vayde yi di daw wax lu yàgg série vayde yi waaw ma ñëw toog ci kanamu télé bi
di xaar VD yi bi ma toogee di xaar VD yi suñu waa kër ku nekk di ma romb ne ma waaye yow looy toog di xaar ci kanamu télé bi mais leen VD yi laay xaar ñu ne ma yow yaa tardé VD yi jeex ba VD yi ñëw Sénégal déedéet kay ma toog di jooy ndax VD bi donc Ndickou da ngaa yàq nag yaa ngi wax lu yàgg série VD waaw dama bëggoon VD yi ndeysaan ba mu commencé suivre ñu yóbbu ma armée ndeysaan ma ñëw nag xam nga rek ndekete VD yi jeex na ñëw yow VD yi jeex ba ñëw Sénégal dem Gambie ma toog di jooy ok mais Ndickou jaar nga armée jóge nga fa tout le temps da ngay wax ni jaar nga armée jóge nga armée mais ba tey xamuñu yan cause moo jëlee Ndickou ci armée bi mu nekkoon waaw bi ma jaaree armée dama ñëw ñu am parcours du combattant may yéeg SL du rail bi ma yéegee SL du rail rek ma daal di daanu bi ma daanoo may saigné léegi bi may saigné ñu yóbbu ma hôpital Léona Diouf bu Ndar bi ma demee ñu def écho ñu gis ne dama am dama amee trouble des règles far ci lañ ne dama am kyste de l'ovaire gauche il faut ñu indi ma IASO pour ñu opérer ko pour bu ñu ma opérer ba pare ma ñëwaat d'accord ci la ma sama papa waxee léegi comme am nga opération da ngay fragile demal nga xool lu gën a féminine ci la suivre restauration hôtellerie nouveau CAP waaw loolu ci laa doon ñëw parce que tout le temps dañuy dégg Ndickou jaar na armée jóge na fa rek mais duñ xam lan mooy cause yi kon yaakaar naa ni leeral na li nga xamante ne si moo tax mu jógee ci armée bi ñu ñëw ci restauration bi ndax def nga restauration bien sûr def naa restauration waaw def sama formation génnee centre créatif au niveau de IFH bu amukat bu chef jonn waaw ma def sama examen d'état am samay attestation jaar hôtel Teranga jaar tamit fële restaurant kii argenté biir université comme serveuse maa ngi nuyu étudiants yi au passage mais Ndickou di nuyu waa restaurant self macha allah maa ngi nuyu restaurant yi nekk biir université d'accord jógee nañ ci armée bi jógee jaar nga fi nga xamante ne si moom mooy ci restauration bi wax nga ko ba ayot ci sa ay diplôme ci ban métier la Ndickou jaaraat waaw man métier yooyu rek laa def à part métier xanaa sport def naa fi bi ma jógee armée noonu on dem restauration en même temps dama doon defaale sport rugby Sénégal rugby mais xam nga rugby Sénégal kii wut quoi amul doole fédération bi gëstu ko noonu doxul noonu bu baax ma arrêté yow Ndickou kay yaa ngi soog a wax li tax yow koy lii moo tax nga Ndickou kii daal Seck daal bëgg affaire yu góor noonu parce que boobu yëfu jàmbaar dëgg moo fay def Moussa Bari ñoo ngi rugby France Moussa Bari maa ngi lay nuyu au passage ñoom Babou Diatta mais Ndickou lan moo tax nga ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee yow est-ce que du ci métier yu góor yooyu nga xamante ne si nii day sadigloo nit est-ce que du looloo tax Ndickou tey mel ni mu mel wala peut-être mu am benn comportement boo xamante ne si moom mooy loolu boo nekkee ancien sportif wala nga jaar ci yenn sport yi dinañ la dëkkal même boo solo benn look sax dañ naan kii dafa ñeme bandilu fekk ne fi nga aw la d'accord fi nga aw la man ba tey sama yaay daf may forcer pour may wodd sœur bu ma wodd sœur xaw ma ban mooy droite xaw ma ban mooy gauche mais yow Ndickou mënoo wodd sœur man bu may wodd sax sama yaay danaan ma écarter sa tànk ba ngay écarter ba pare nga mun a wodd dañ naan ma écarter boo écarter ba pare nga mais loolu yéeme na de waaw mais xam nga rek mooy loolu quoi macha allah mais boo waxee ñaan da nga mun góorgóor da nga mun bandi du loolu da ngeen may comprendre du question de bandi nit ku nekk nu ko yàlla bindee non ak tamit ci métier yi nga xamante ne si jaar nga ci parce que déjà armée boo ci nekkee Ndickou doo sol zipu doo woodu sa daal ay tubay takk daal merci beaucoup tenue nga daan sol ak tenue courte nga daan sol loolu nga daan sol voilà ok jóge ci dem ci li nga xamante ne si moom mooy rugby bi waaw rugby tamit mooy loolu tenue sport ngay sol mooy loolu ak li ngay préparer sa entraînement ok mais sa style Ndickou gaa yëpp moom la ñuy waxtaanee Ndickou dafa góore Ndickou dafa bëgg affaire de bandilu Ndickou dafa ñeme affaire yoo xamante ne si moom mooy loolu daal ay lu góor di def rek la Ndickou du def mukk yëfu jigéen mais moom yooyu soo koy dégg mais Fafa loolu man ñun ñi li tubaab naan mooy loolu ñi ci ginnaaw du ma leen wuyu ñiy wax du ma leen wuyu waxkat yi ñi toog ci public yi dama leen wuyu mais dama ñeme lu góore mais à saa su ne xam nga lan laay baaxoo ñoo ngi naan rek am na copain rek jeex na man ni ma mel am na ñu ma ci bëggee ku nekk ak yow lu lay daaneel ci jigéen ni ma mel man am na ñu ma ci bëggee mais sama habillement waaw déglu ma bàyyi ma daaneel mais sama habillement ñit ñi dañ ma koy gisé mais ku ma tim jaxaran forme bi day xam ne am naa lépp lu jigéen war a am dëgg la maa ngeeg ay ween maa ngeeg ay ans ma toog ci ballon bi mu gën a pàcc ma def jéeg ñaata duma raam sax neeraa laa xam nga neeraa moo ëpp raam moo ëpp ziga léegi neeraa la toog ne faj mais Ndickou yëre olof jàpp la Ndickou nañu waxante dëgg yëre olof jàpp la Ndickou yëre olof yëre olof dama koy sol moo ko solee damay tukkal jamono man rek ma def tokk tay baas
mooy loolu c'est que dama kaa fonkut bu ma solee nii wala ma xotti ko pour événement moo ko solee pare naa ci damay jël ñuux ci arwaal bi. mais ndax dooy jot ay commentaire léeg-léeg nga sol yére olof affaire yi ñu ne non Ndickou lim sol jàpp ko quoi. parce que yaram bi dafa góore dafa dem segal boppam ba mu sekk affaire yooyu noonu. doo jot ay doo gis ay commentaire yooyu noonu. bu ma solee yére olof xoolal commentaire yi dañ naan ma dee sol lii moo la jàpp man lu ma def mu jàpp ma damaa jongo ma ba énervé. oui lii gisoo lii. mais Ndickou sa diggante ak mbër yi ñu dugg foofu noonu. parce que Ndickou man daal moom dama ne woon bàyyi naa du ma ci duggati non dinañ ci wax parce que Ndickou barki yàlla du ma ci waxati Ndickou jógee na ci rigbut bi feneen nag ci Ndickou ay góor rek lay àndal Ndickou lan mooy sa problème tamit sa digganteeg góor ñi man yàlla dafa def man liñ naan nit soppee góor laa ëpp ni ki soppee jigéen d'accord man jigéen daf may xool rek bañ ma bëriwuma c'est rare man soppee góor laa ëpp loolu yàlla da koy def ci nit mais côté mbër yi du ma ci dugg mbër yi bu ma duggee ci ñoom dama leen di may buzz maa ne bàyyi naa waxati ci mbër yi non yow moom yow xam nga tey Sénégal tey nga toog di wax ci mbër lan la ñuy wax tey ay fansam duñ xam dañ naan moom moo nopp mbër mi wala moom moo topp mbër mi duñ xam mais mbër ma fa muy yëkkatee téléphone am di la woo di la audio boo doon wax tey àdduna day tukki d'accord est-ce que yaa ngi may déglu baax xam nga Sénégal xamuñu ku dóor ku fayu lañ xam dëgg la moo tax ma ne man du ma wax ci mbër mais mbër bu ma tooñ wala mu waxal ma lii bu boobaa ma génn teg say preuve tubaab preuve la xam man topp ma kenn parfois nit ma dégg commentaire yu bizarre moom moo topp diw ay daa war a bàyyi diw day bëre bul yàq carrière am non déglu ma day yàq carrière am diw fa mu lay woo ah di la audio ñoom dañuy fekkee ñoom ñiy toog ci public beeg ñoom supporters yi duñ fekkee mais désormais man maa ne du ma waxati ci benn mbër sama yoon nekkutut ci benn mbër am naa droit wax ko sama bopp laay suivre ak sama carrière mais ku ci toog ba dëgër fit ne yow da ngay défendre sa mbër man Ndickou ma wàcceel la say audio mbër mais maa toppatut benn mbër voilà ba da ngaa yor affaire kaay yeeg falaa yam rek maa toppatut benn mbër falaa yam mais Ndickou gis nañ tamit sa diggante ki nga xamante ne si moom mooy Ada Fass macha allah dañ ciy ñëwaat tuuti rek parce que gis nañ non loolu bul ci dugg kenn ci ñëwaat dimbali ma rek fi ñu ciy dugg mooy ay détails amoon na jeex na gis nañ tey am na combat macha allah Ndickou sañse def comme ni nga daan def dem jàppale ko on tourne la page combat am passé na yéene naa ko ndam am na jeex na tàq voilà mais dafa am yu fi jotoon jaar quoi. ba non yooyu bu ko arrière xam nga loolu chaque jour bu ma ñit ñi interroger mais tey gars yi dañoo gis surprise parce que dafa am combat nga dem teew. mais doo ma déglu loolu bu ma ciy wax di ko waxaat daf mel ni dama koy bàyyi xel li ma waxoon nit ki pare naa ak moom. jàmm lañ sekk man du ma dëmm. tey yaa ngi ni sekkatoo leen daxat nga taxaw ne dëmm la wala nga tam ko nooxoor non du ma ci dugg posé ma beneen question. d'accord voilà. ayca kon nañ bàyyi boobu mu jàll. mais Ndickou wax nga ko léegi nee nga fi mu ne nii macha allah toppoo benn góor. topp ma kenn sa bopp laa topp yaa ngi am ay copains rek macha allah gaa yaa ngi lay bëgg. barki borom daaru maa ne toppatuma kenn. bu ma doon topp nit am naa équipe nationale ak remplaçant ak ñu toog ci banc de pouce. ndax sama téléphone ay 350 messages ñoo ciy nekk. macha allah mais damaa xam ne liñ may waxal amalu ma njariñ. amaluñu ma njariñ intéressé wu ñu ma. dëgg la. maa amatul jot boobu man leneen laa tal. mais Ndickou wax nga ko nee nga da nga bëgg a fonder famille da nga bëgg a dund sa dund bopp gérer sa carrière bopp mais Ndickou ak style bi aussi tamit est-ce que góor dina am fitu di ñeme Ndickou ba ñëw ni daf koy proposer pour ñaan ko pour soxna. déggoo ma de soxlaawuma góor. créer ma li ma soxla wala samay besoin man maa visé am sama ambition bopp déggoo li ma la defalal sama bopp li ma soxla di tukki di dem kaaw di ñëw di wàcce samay conteneur di dawal ci oto yi neex yi te loolu xamal ci lan laa ko teg gëm sama bopp te góor du ma ko may man li may fighting sama life fight naa ko li may wax saa su ne man dunduma milieu nañ bàyyi waxu milieu wala ma ànd ak ay nit man nit laa dama war a dem stade tamit loolu dama ci may ma dugg ci bu làmb amee citoyen la war naa dem ni ñëpp kenn gisuma boîte kenn gisuma ay soirée faay fak ay vogue wala ay patio mais bu làmb amee am naa droit dem toog ba féexal sama xol kenn gisuma ci benn programme mais du ma nit mais bu ma demee sax fenn ñu bind wala ma ànd ak samay copine waa xool leen Ndickou ak waa milieu lan mooy waa milieu man tey li may am sama bopp li may ñafe di fighting du kenn ma koy may maa koy may sama bopp ci kaw gëm sama bopp damay tekki xam nan la ak fan la ak naka la d'accord voilà bu ma toogee sax gëj a live ñu ne gëj naa live lii wëg lii man sama vie la man la concerné voilà mais Ndickou bu ñëpp toogee déglu ñu ne Ndickou nee na bàyyi na milieu mais xam nga rek Sénégal yaa ma gën a xam ñu gis ngay ànd ak ay nitu milieu tamit ni woon wàññi nga sa ay pressing te gis nañ ni macha allah pressing yëpp su ma juree man gis naa ne yëpp pressing yëpp a ngi marche fii ngi marche bakkan a ngi marche bii da nga kaa gis mu marche bi ci biir gémmiñ gi gis mu marche d'accord kon daal da ngaa wàññi mais bàyyi woo ko dangaa wàññi mais bàyyi ku nekk sama yaram ak la la cay rey am na ñu ma bëgg ñoo xam ne pressing bii da leen yóbbu croisement
am boo xam ne bii moo leen di rey ku nekk ak li lay rey am boo xam ne bakken bi waaw am ñoo xam ne bakkan bi ku nekk naan ma dimbali ma bàyyil ma fi bii yow pressing rek dañ ma ciy fay am ñoo xam dañuy jékki-jékki woo ma wéef ma ne ma boo live pressing bi mun naa ci temps lamiñ bi ma ciy fayeeku lu ma koy dindi nit di ma ci woo di ma ci fay waaw non Ndickou yaay ko mais Ndickou wax nga ko aussi tamit sànq nee nga ndax ñaan nga yàlla ni li ngay amaat lépp ci sa carrière mu doon loo xam te ne yaa ko liggéey wax nga ko léegi di yéeg ci avion yi di dem di liggéey di ñëw affaire yooyu noonu mais dañ ni jigéen loo am xaalis wala loo taar wala loo am oto te amoo jëkkër mook zéro ñoom ñoo yam est-ce que Ndickou mu ngi toog di xaaraat ëllëg ni que war na gérer foyer war na mën a am jëkkër gérer boppam gérer jëkkëram gérer ay doomam Fafa xam nga lan mooy problème bi tey ba ma ne la lu ma nar a am sama life maa koy may sama bopp tey Sénégal ku la dimbali wala mu teg la loxo après ba nga dem ba siiw à travers international ñëpp di la dégg suba mu taxaw mu ne man de maa ko daggal billet dëgg la man maa jàppoon ci loxoom maa ko defaral carte de registre de commerce maa ko defaral carte Nivea maa tax mu dem loolu la ñuy wax dëgg la xëy suba live la man may boobu bugguma ko sama live déggoo li ma la benn yoon kese laay regretté mais du ma taxawati nit woo ma man am naa opportunité bu dee link yëpp nii ma siwee numéro koo yaakaar aw ma ko mais bugguma gërëm ma waxal ma lii ba pare yónnee ma ko ma soog laa may non waxal la sa baaxu maam pour lan nga soog maa may yàlla baax na lu jot yomb man parfois ñun ñi xamal lan la ñuy wax dañoo foog ni muusuma waaw say porte ubbeeku na période bii nga war a profité tukki non du ma forcé bu ko yàlla tudd rek mooy loolu duma dem bu ko yàlla tuddee buñ ma woowee man Ndickou damay dem voilà d'accord foofu dugg nga ci léegi man li may côté bi ma lay poser question sànq mooy ndax Ndickou mu ngi toog xalaat ëllëg am jëkkër gérer foyer côté boobu laay waxee yow pourquoi pas ba du ma nit man déggoo ma bu ma bëggoon sëy barki borom daaru bi ma yaakaar yàlla nañ ma tàggee sama yaay ma dugg ci sëy léegi génnaat ci xam nga lan laay bañ sëy réseaux sociaux ne comme temps yi def naa buzz nit ku siiw proposé na ma mariage xaaral ma nangu site internet mu jëla ma chambre à coucher bu 1 million et quelque wala 2 millions defaral ma may ma benn 14 ma xool ko ba ci yàgg jékki-jékki créer histoire tas sëy bi jël li ma may lépp lu ji studio dem gof ko ci taxaw di branché sama ring line di def lu ma saf kon loolu sëy lan la woon loolu nga tuddee yow say réseaux sociaux waaw say réseaux sociaux yooyu suba ñu dégg na tas naa ma jël bien xale bu góor bi yàlla bu mu def en cas de divorce séparation de tous les biens ma jël coppati ca bien ya pare ñëw taxaw ubbi sama benn toq place bitigu mbagg di tourner di wañaaru encaissé waat paate non man li may wax saa su ne ma préfère am koo xam ne heure bu yeewoo mu may jox 2000 3000 te naan ma tey lii moo fi nekk wala ma dem sama yaay di ma dollil dépense may jël di teg da nga sëyal ko te yàlla tax waaw ma sëyal ko te yàlla tax mais pas nga ciy boole nag ay coup may toog di la muñal amoo ngay ñàpp nday dëgg nday di dugal ay coup yàlla tere loolu moom day mujjee metti moom bëgguma ko macha allah dégg naa tamit ngay wax ni que comme wax nga ko léegi doo toog di gërëm benn autorité wala di waxal kenn ay baax pour am xaalis ba si autorité yi nga xamante ne si moom moo nekk Géejawaay yan relation nga am ak ñoom aw ma ak ñoom benn relation déet waay man saa su ne du ma ko wax damay gore ñi nga xam ne maa ngi ñoom depuis jamonoy potu sambour la ba 16 anglaise ba ma siiwee TikTok ñoo jël sama kanam ne ma Ndickou kaay ñu make up la Galasi coiffure Ndeye Niang borom Alba ak Oumou Baye façon en face Sonatel ñooñu ñoo may topp kaay make up la à part ça Pape Sava moomu njëkk a woo borom Massé Zeng yëkkati Sava jox ma fu ma toog dama koy wax seeni poudre yooyu la ñuy yàq mais ay pour leneen ak leneen non gërëmuma kenn parce que xam lan moo tax ay nit dañoo yàgg a ñëw ci man ay gërëmal Lat Diop ak gërëmal Paateek daggal séquence bi nga jox ñu ma dagg jox leen te ay tiktokers la nekk ci Géejawaay di tiktok ma dagg séquence bi jox leen ba tey suba sànq ci ngoon gërëmuma kenn samay nit laay gërëm man samay nitu démb laay gërëm d'accord kenn mayu ma dara Ndickou dugguma la foofu parce que dégg naa si sa benn waxtaan nga ni wax nga ko léegi gars yi dañ naan la noo gërëmal diw nga dagg loolu jox leen ñu dem encaisser def ci seen ay poste ndax da nga dund loolu dama ko dund kay ñaata yoon fii la ma ay nit ne ma gërëmal Lat Diop ñi am ñoo xam ne dañ may jox Diène production te vidéo yooyu du ma fen nag xam naa ni ñoom sax gisuñu ko ay ñoom Lat Diop ay ñoom Diène gisuñu ko de te ay nit yu ma xam ñoo naan gërëmal ba sama émission ban bu mujj bi ñu ne ma dinañ la xam naa dina la jàppale yónnee la kaar xaw ma lan ak lan ba tey gisuma dara léegi nag moo tax ku dëkk Géejawaay ku siiw boo nee ma ay waxal diw ak diw maa moom sama téléphone tudd ma gërëmu ma waxu ma dooma rey dooma fees
parfois lan lañ ma wax waaye yow nga mel ni doomu géejawaay daa gërëm waa géejawaay laa dëkk fa laa yeewoo mais mayuñu ma dara géejawaay bëri na ñu siiw man nee naa maa toppatu kenn ci dara di topp nit mënoo ci man 100 francs mënoo ci man 1000 francs boo xewlee yaa xam dara okkinu ma te doo ma cott doo ma def dara dëgg la voilà ok mais Ndickou for naa aussi tamit ci weewu béy ñu ne daa am benn mbàkke bu la bëggoon a takk tey boobu mariage bu mu demee bàyyi ma Ndickou nag mujj ngaa téye bës bi nag mais ba mbàkke di la wër boobu kooku dafa wax kooku dafa wax mel ne ko baax na déet waay mu ne ma lan man damaa direct li nekk sama xol laay génne mel ne ko déedéet da ngay xemmen kooku loolu laa ko wax déet waay ma ne ko da ngay xemmen baax na ba da ngay bañ a dugg ci sëy ba cof comme ni nga ko waxee génn loolu laay bañ man bëgguma coof suuf damay bëgg toog fa bañ xam ni sëykat laa barki yàlla ñun dañoo mun muñ tey ñun ñi tey dañoo mun muñ mais sëy wane nii rek taxaw ci TikTok bi may nañ ko pariru or may nañ ko million may nañ ko lii non non suba boo tasaatee looloo am ci suñu kii yi ñoo xam man xam ban jëkkër laa bëgg ay dañuy maye ay maison yu ay kër yu nice man macha may allah ma sareet wala nga may ma wëtiir wu yaay seen kër bu yàlla si asamaan si dënnoo na zeng yi di naaw bëgg naa yow Ndickou yow maanaam yow loolu nga opté daal loolu nga bëgg quoi man laa opté moom laa bëgg ok am nga ci droit ku nekk ce soir ay millions la ñun ñi di wër man may ma 100000 wala nga may ma 200000 bëgg naa d'accord sëy bi gën a barke mais nag ma may sama jàmm du ma la muñal nag nga may indil ay problème bëgguma ko d'accord waaw xel mu sell rek nga bàyyi ma tranquille gérer sa ménage gérer sama ménage Ndickou bala ñoo tàggatoo yaakaar naa ne defoon nga fi commencé woon nga fi benn commerce boo xamante ni si nii su ma juumalee ay sac nga doon jaay ay dàll affaire yooyu noonu mooy xaalis bi ñu doon wax naan Mame Ndiaye Savon jox na ko mu mel ni Ndickou gisatuñ la léegi ci njaay mi lan mooy problème bi waaw problème amul maa ngi nuyu sax Mame Ndiaye au passage buñ naan bu lëkk lekkee alom war na ko gërëmee coy man parfois sax dañ naan ma Ndickou xanaa gisoo Mame Ndiaye am na problème diw ak diw nekkul ne dama ko ragal tey man TikTok ba ma fi nekkee moom moo ma njëkk a woo yëkkati téléphone am ne ma Ndickou ma ne ko mu ne ma ñëw sama place seet si ma maa la bëggal sama bopp barki borom daaru ma waxaat te dina yàgg wax man dama ko ragal damay daw peloton maam heure bu ñu tasantee programme barki yàlla lan la ma wax Ndickou lu tax dooy ñëw bitik ba di ma seet si dëgg la xam nga man nit bu ñuy wax qualité défaut wala mu tooñ ñeneen man sama yoon nekku ci mais koo xam ne da la bëggal boppam même malheureux c'est défaut mu xool ni xanaa xamoo ma wax la lenn rabu Mame Ndiaye xam nga lan la bëgg ku terrible Mame Ndiaye da koy wax samay rab moo bëgg ku terrible ku pànk ku capable ku coupable criminel man daf may woo à tout moment yàlla nañ ma tàggee sama yaay Ndickou del ñëw place ba ma lay may wala loo bëgg nga wax ma ko mais man maay nit koo xam ne mënu ma wax nit may ma lii defal ma lii chaque jour ba programme Iliman Lamba barki yàlla numéro personnel la ma yëkkati jox doon sinaa wañ taxaw ñëpp mu ne ma del ñëw place ba lu tax doo fay jaar te Pikine nag Géejawaay jege na te laajal Mame Ndiaye benn yoon laa mës a teg tànkam moo njëkk a yëkkati mu jox ma 350000 ne ma am xoolal loo ciy def ma jënd ci ay sakos commencé di jaay ba ma jaayee ba nga xam ni ma ne man opté wu ma li bitigu prêt à porter laa bëggoon d'accord ma yëkkati xaalis bi ma jox ko sama yaay man lépp sama yaay laa koy jox pour mu téel ma xaalis bi ndax moom laa dese sama mag bu jigéen moo ngi Italie di sëyam ma yëkkati xaalis ma jaayee ba sama xaalis jur ma ne ko yaay téel ma li fekk ma ne ko billet sax laay jënd pour tukki ndeysaan ba ma nee ko Maroc mu ne ma looy uti ji Maroc ak yooyu xam nga rek yaay ak maa ngi nam ñaw mu am lu mu xalaat ma dénk ko xaalis ba ni yàlla defee ma gagné lii biisu ngoone ne ma loo bëgg ma ne ko biisu teg ma loxo ma jël sama lépp tamit jox biisu ngoone toog di ko déglu muy loolu mais Sénégal la may live sax ñu naan lekk na xaalis bi def na lii mais awma lu may leeralal kenn léegi nee naa sama xel mi moo màgg ku may xaar ci yenn yi wala di ma séentu ci yenn yi doo ma ci gis li ma naan saa su ne rek je réponds les imbéciles par la science. ok mais Ndickou sànq dama la posé question boo xam te ne tontu woo ci xam naa peut-être da nga koy fàtte wala dara dama ne woon tey jii Ndickou wax nga ko léegi wax nga li nga xam moom mooy sa choix bëgg nga ku la may 200000 sëyal la may la jàmm affaire yoonu mais dama la posé sànq benn question ni la tey boo gisoon benn kilifa boo xam te ne si macha allah bëgg na la tey ji yor te yàlla rek tax ndax nit mën na la bëgg te yàlla tax tamit yor teraangaam ni la tey ji peut-être sa comportement moom moo tax ñemewu ma Ndickou parce que tey bu ñu xoolee Ndickou ay tatouage am ay piercing am est-ce que kilifa dina am fitu jukkul nii day dem si Ndickou pour tax ko li nga xamante ne si moom mooy soxna wala mu proposé woon la pour nga dindi yëpp bàyyi yëpp pour nga xam ko tey nii ma toogee nii ci réseaux sociaux bi di dof-dofal ay xaritu kilifa rek laa bëri barki borom daaru ma yaakaar déggoo li ma la cax ne la nox wax bu dofee nopp yoo koy dégg war a ne la man bu ma bëggoon sëy suba ma sëy
capable naa coupable naa sëy def fa quelques mois tas duggaat ci beneen ñu may wàññil ay jëkkër mais boobu yàlla àqu boobu bu ma jàppee xool benn paa buy waaj a dee bu xubidaasi dugg ci moom jël ay bien paa boobu yàlla plaisir bi bu mu ëpp ndax damaa jonge gis ma nii nag ma mel ni góor mais damaa jonge bu ma ko gitamaaye ba wala ma teg ko sama benn pooj rek mu amee AVC wala mu cardiaque rek ma donn bien yi loolu la ñuy wax dañ naan moo ko rey bandi la moo posé na paa bi ndax bien yi sama genre yi dañoo weex donc moo tax yàlla baax na bu ma mayee sax jëkkëru leneen ak leneen ma jël mais tey ma am jëkkëru ku riis imagine lu ñuy wax mu am fortune bu bëri ma def samay feem ma def samay feem ak samay jonge yàlla bu ma ko cuuraay def nuisette man mu def nuisette ci néeg mu jékki-jékki amee malaise daanu lan la ñuy wax dañ naan maa ko rey wuyaay barki yàlla man ak mi def nuisette bay jaagat jaag dañ naan maa ko rey loolu la ñuy wax macha allah fekk de plaisir ba ëpp mu kontaan ba dee rek mu faatu moo tax ma ne bu ma préféré ut ko amul dara nga xam ne ñaari pauvre bu ñu sëyee bu deewee duñ ne héritage amu fa dara amu fa yàlla baax na li Ndickou ba dañoo tëj émission bi rek fan yee tamit yàggul dara gis nañ nga def benn sortie benn rumeur boo xamante ne jiiñoon nañ la ko takkaloon nañ ci muy benn maire su ma juumulee buñ ni dafa gaañu bañ tuddoon la waaw gorom loolu naka nga ko dund naka nga ko dundee bi nga déggee loolu waaw émission boobu ñu bëri xamuñu commentaire yi ma dégg chaque fois ñu naan kii dafa dof lii émission bi yàgg na lu tax muy jël lii di ci jooy dafa ñàkk fayda non yaay dafa fort dëgg la man sama yaay jàngut sama yaay damay def tooxi doona sax ci réseaux sociaux yi nit gàddi si yoom sama yaay marché njaareem la nekk di jaay géddal géet comme li maman vulgaire di jaay géej géet lay jaay mais da ngay gis jeeg bu gàddu si yoom rek dem marché waa mère Binta Diop gis nga sa doom ji tey lu mu dugal TikTok mère Binta Diop gis nga sa doom ji lii loolu boo ko waxee mu daanu ne këndëng amee malaise dee nga yóbbu sama yaay jàngut bàyyi leen yooyu am na ñoo xam ne seen yaay yi jànguñu xamuñu boo leen déggee ràllit ñëw ne ko sa doom ji lu mu dugal ci réseaux sociaux yi sa doom lii xamoo leen ba xam après léegi naqar googu moo ngi koy téye d'accord man sama yaay dañ kaa fekk marché action boobu bi mu amee man loolu laay jooy gis nga Sénégal parfois nit bu mu jooy ci réseaux sociaux doo xam lu muy jooy rek nga naan kii mag mu réew laak est-ce que kii wér na man gënoo leen maa jàng BFM laa am chaque jour ma wax leen ko BFM laa am trimé ko armé ñëw toog machallah def restauration xaajuma bay naax nekk restaurant argentin nekk faak étudiants yi gënoo leen maa muus mais rafetul ñu def image man li may jooy kooku moo ngi rey gorom ba pare dëpp ko njegeñaay ba mu sedd guy ñu jël sama photo taf ci ndax compte boobu dañoo bëggoon nombre vie yu bëri yaa ngi may déglu man xam naa histoire bi lépp nu mu demee ñu taf sama photo nit téléchargé vidéo bi dem ba marché bi sama yaay di jaayee wan ko sama yaay daal di ne xam te xamal la wax sama yaay sa doom de moo ko digal mu rey sa doom Ndickou moo digal gel mu rey goroom loolu léegi yéen bu ñu ko waxee seen yaay gisé leen yéen a yor clavier gisé leen ñu wax ko sama yaay xam léegi bu amee woon malaise dee léegi man noonu laay ñaaxee sama yaay man foofu laa doon jooyee wax bu dofee nag nopp yoo koy dégg war a wér dëgg la maa leen gën a wér péng liñ naan dof du mos a wér maa leen gën a wér bàyyi leen yooyu ba yaa leen gën a crazy maa leen gën a crazy I am very crazy yeah I speak English very well bala ñoo tëj li nga xamante ne si moom mooy émission bi dañuy dugg ci li nga xamante ne si moom mooy actualité rek parce que wax nga ko léegi dugg nga fa léegi muy Mame Ndiaye sama wax nga ko sax sa mag la sa xarit la sa lépp la mais tey boo gisee yenn yi nga xamante ne képp koo xamante ne jege woon nga ko mu ngi effacé wu ci moom di daw ku ci mel ne ay maman vulgaire ay Olita ay Zal Mbaye mi nga xamante ne si doomam la léppam la ba ci xew ndeyaa bi mujj Zal Mbaye moo ko doon joxeel tey nga dégg ñu ne jóge na fa en tant que sa nga ni sa mag la sa xarit la ban conseil nga koy jox boo amoon conseil boo koy jox man côté boobu boo gisee lu tax du ma ci sori maam daa war a xoolaat entourage am te daa am ñoo xam ne ay saytaane lañ digganteem ak maman vulgaire sax man laay gën a Zal Mbaye garaaw dañuy déggante ndax moom maak moom sorewuñu mais digganteem ak maman vulgaire ay saytaane ñoo ko tas yaa ngi may déglu ay saytaane ñoo ko tas Sénégal daa naqaree wax dëgg saytaane moo tas diggante bi yow nit noo koy teggilee dem fee wax ñii mel ni mbaamu communion di mel ni nagu Seex Béthio gis nga man am na guerre yoo xam ne moo ci duggoon léegi mu féete boor mais am na ko moom loolu de histoire yu jàmbur sama yoon nekku ci man dama naqari deret moo tax du ma seeti kenn du ma dem bitigu kenn te ku ci nekk xam naa sa kër xam fa nga dëkk mais sama yoon nekku ci mais daa am loo xam ne mooy loolu ay saytaane lañ fii laa fi waxoon trop tard diggante diw ak diw dinañ juboo te juboo nañ ne leen ñoom ñëpp xamante nañ groupe WhatsApp ba ñoo ko bokkoon lépp ñoo ko bokkoon mais daa am ñoo xam dañoo saytaane buñ jógee naan du ma coxeuru benn jeeg du ma apprenti benn jeeg yow tësanu tànk jeeg ba sax ngay mar déggoo ma de mais Ndickou dafa mel ni wax jooju am na ku ko moom de kan moom loolu
kan moom wax ji ku ko bëgg nga jël te bu ko jëlee wala mu wax naa génn barki yàlla naa ko dóor ba muy bëgg a dee muy mel ni mbaamu communion di mel ni nagu Seex Béthio wax ji na nit génn fii laa waxee ci Seck TV na kenn génn Sénégal 7 ne maa moom wax ji ay saytaane maa ko wax ñoo jaxase Maam Ndiaye Savon ak maman vulgaire jeex na maam borom baax la maa ko wax ndeysaan tey am nga ci droit jeex na voilà léegi lan mooy projet yi Ndickou bu ko defee ñu tëj émission bi waaw maa ngi fi projet yi nañ ma xaar bi yoon bu may ñëw nag xam nga vente privée daa xew vente banlieue privée laay def oui gisoo ay ñoom mbaaco dafaay ñëpp di def vente privée man damay wane beneen lëvan c'est que Sénégal dañoo soxor tey boo jëndee luy jar téeméer di ko def vente en ligne nit ñi dañuy xam prix bi lu muy jar de war laa jàppale mais son noonu privé mooy taxaw naan pourtant parfum bi téeméer lay jar fii la prix engrais ba man ci lu may duggati kenn du ko xam vente privée laay def am samay nit ñu baax ñoo xam ne damay dem seen bitig yi dem ba foofu dem ci ay ñoom Mbaaco Njaay dem ci ay ñoom Dabaay ñoom ñëpp nga xam ne dañ koy jënd ay Sali Babel dem ñoom ñëpp dem ci ay ñoom Ndaya dem ci ñoom Tike ñëw proposer leen ne leen lii laay jaay te dinañ ko jënd force jàppale ma ñëw ba ci yow nga jënd force mais ku may xaar ma teg samay bagage TikTok di live di ko jaay non man doo leen ma gis léegi dama am classe di nuyu sama yaay biisu ngóone moo ngi ci Chine yàlla nga ñibbi seeg jàmm man yow rek lay topp di nuyu kati sama doomu ndey macha allah kon tàggatoo nga yow ba pare tàggatoo naa di nuyu waa géej waaye di nuyu ñu nekk ci kaso yi rek maa ngi nuyu ñëpp di leen bégee waaw di nuyu Babacar pël bi borom benn barak ak sama papa Lamine Diawara ak papa sama chauffeur bu ñaar bi kañ ngay tëj pare naa ci Babacar yaakaar naa gis nga li nga xamante ne si ne moom lañ leen indiloon tey ci célébrité sport muy Ndickou wax dëgg yàlla ñun tamit ñu ngi kontaan bu baax a baax ci nangul bi ñu nangul émission bi nee naa di jox ñëpp rendez-vous rek ci yeneen i invité ak yeneen i émission merci beaucoup